dalee tey ji alxames 6 heures du matin jàpp minuit préfet gouverneur bu Dakar daal di ay lii di circulation moto yi fii ci département bu Dakar Thierno Alassane Sall di gouverneur bu Dakar daal di fësal ni kat loolu lépp ngir kaaraange askan wi la waaye nag boobu les décision takk der yi ak ñi liggéey ci wàllum santé ci l'hôpital yi bokkuñ ci dogal bi lee sax am na dérogation gouverneur bu Dakar yokku ci ni ci boobu lee dogal professionnel ñi nga xamante ne dañuy faral di jëfandikoo moto yi mën nañu ut ay dérogation ci préfecture bu Dakar gouverneur di sàkku acteurs yi ngir ñu sàmmante ak boobule décision ku respecté wu la boobule décision yoon mun naa dal sa kaw. rek ne li xew tey dafay firndeel kase donc que ne nguur gi dafa amoon benn feuille de route boo xam ne moom la décliné te lum si jublu woon mooy atte président Ousmane Sonko si anam yiñ ko attee tey ñun ñi nga xam ne ñoo koy layal kenn si ñun déjà démb lañ ko notifié ne ko yow mënatoo layal président Ousmane Sonko parce que suspend nañ la procédure disciplinaire moo am si sa ndot loolu noppeegul ba ñu yeewoo tey fajar ñu informé nañu beneen naataango avocat bi nga xam ne bokk na si ñu président Ousmane Sonko wóolu muy Juan Branco te muy avocat bu xarañ ba mu wàccee fii si tarmac aéroport Blaise Diagne dañ koo dàq ca anam yu ñaaw loolu yëpp ba mu amee ñu ñëw tey ñëwee juge bi si nga condition yi nga xam ne tey jii ñoo lañ taxawee si ñëw dafay diis loor ñu tàmbali liggéey bi ñu ngi lay ñaan nga may ñu ab suspension ay waxuñu sax waxtu waaye ay simili yoo xam ne dinañu permettre ñu mën a organiser waat ndax ñaar ñi nga xam ne dañ leen génnee si défense Ousmane Sonko duñu ñu ndaw waaye loolu moo doon xëy na laaj gi nga xam ne moo doon lu ëpp si ñoom ndax gis nañ li si xew yëpp ba loolu tax ba suñu naataangoo bi di Ciré Clédor bëggee demander renvoi ndax dafa indi dossier médical bi wane ne tey président Ousmane Sonko mënul taxaw tey si prétoire ndax dafa yor kayitu kër docteur bi wane ne ca pompe bañ ko pompé woon keroog daf si jërale ay gaañu yu ko xam ne daf koy laaj mu toog noppalu ko te noppalu ko googu mi ngi war a jeex suba waaye gis nga ne may ñu ñun fa ñu exposé wax jooju ñuy rappeler ne yoon bi nga xam ne mooy yoon fii Sénégal gi ñu dëkk dafa am ay dispositions yoo xam ne moo tënk lépp te moo tënk juge boobu doon àttekat benn si boobu mooy li ñuy wax article 403 code de procédure pénale texte boobu dafa prévoir régler situation bi xew tey il faut que ma leeral ko ndax du caagin que ne dañoo génn pour sacrifier suñu client wala dañu amul pexe génn gi li ko waral juste mooy dañoo mayul fu ñu layalee suñu client ndax il faut leen leer bu weesoo disposition bi ma tudd sànq 403 bu dee juge bi appliqué wu ko moom bu décidé retenir dossier bi danaan yéen avocats yi amu leen sañ-sañ di fi wax di fi jël kaddu ndax loolu sax ba ñuy njëkk jël kaddu bi di demander suspension bi loolu la ñu rappelé donc loolu moo expliqué loolu moo justifié ñu génn waaw donc ñi ngi may informer léegi ne ma tribunal yemul si atte dossier bi rek waaye joxe na attam joxe na délibéram te loolu mu nekk lu ñu yéem lu ñu xamul lu ñu xam ràññeewul donc atte na président Ousmane Sonko nee na teg nañ ko daan ñaari weer yoo xam ne du ko tëdd. ndax da ngeen appel. dinañ si waxtaan ak ñi ñu war a waxtaan liñ si war a def incha allah dinañ ko def. di jaare ndaali tey atte mënul ñàkk benn certificat médical xam ne kenn mënu recevoir ndax avocat yi seen bopp amuñ droit joxe ko ndax amuñ droit wax tant que seen client muy prévenu mooy ki yoon topp muy Ousmane Sonko ñëwul xam nga ne yoon dafa ni ci plan pénal mooy bu ñu atte ñaaxum ak ay infraction boo ñëwul taxaw sa avocat amul droit wax sauf dispense boo xam ne président moo leen ko may te président mayu leen ko mais comme ñun xamoon nañ ni ñoom duñu ñëw Sonko amul fiti ñëw lu may taal Sénégal jaral na ko mu bañ a ñëw c'est-à-dire taal réew mi wuy se Mame Mbaye Niang rek génn ay firnde jaral na ko mu taal Sénégal ndax amul benn firnde kon yéen na leen wóor waa Sénégal yëpp di Sonko mi nga doon sosal Mame Mbaye Niang amul benn firnde bu wane ni Mame Mbaye Niang jël na ñaar dërëm ci Prodac
kon tey yoon daan na ko daan nañ ko 2 weeri sursis ak 2 téeméeri million yu war a fay Mame Mbaye Niang muy ndam lu rëy ndax tey fen daanu na dëgg jolli na tey dëgg doxantu na ci kaw fen kii fen Ousmane Sonko la kii wax dëgg Mame Mbaye Niang la loolu ngeen gis yéen ñëpp ki daw sàq yi bañ a bëree Ousmane Sonko la. alors verdict bi dafa gaaw ndax comme kenn ki ñëwul ndeyu mbili gi ñëwul ki yàq deru nit ñi ñëwul ki nga xam ne yomb naa wax dëgg ñëwul mbir mi day yomb ndax moom li mu waxal nit ñi amul ndax mënu koo weddi comme mënu koo weddi nag lu ci am mooy daaj ko rek rëq ndigam rek. procès en diffamation bi doon dox diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang tey jii mujjee nañ ko amal ci tribunal de grande instance bu Dakar ginnaaw buñ ko dàqoon ci lu toll ñetti yoon ñii di avocat de la défense di avocat yu Ousmane Sonko yi mujjee nañu génne ci salle audience bi ñi ngi fësal ni kat dañuy daal di violer seen droit de défense moom sax kii di Ousmane Sonko mujjeewul teew ci boobule audience ñi ngi fësal ni kat yaram bi dafa daal di sutante kii di Mame Mbaye Niang ak ay avocat ñoom nag daanaka mujjee nañu teew ci boobule procès juge bile di Pape Mohamed Diop mi hérité woon boobule dossier dañ ko daal di mujjee changé Mamadou Yaxam Keita moo mujjee yor boobule dossier sax Ousmane Sonko mi jiite parti bile di Pastef mujjee nañu ko daan 2 weer sursis ak 200 millions de francs CFA ci dommages et intérêts mu nar koo fay kii di Mame Mbaye Niang ci lu ñeel diffamation waaye yeneen chef d'accusation yi ci mel ni faux et usage de faux ak injure publique yoon bi toppeewu ko dara ci loolu ci boobule procès procureur bi mi ngi sàkku ngir ñu daal di tëj Ousmane Sonko ci lu toll 2 at kaso benn at bi da koy daal di tëdd ci fàttali ak biile condamnation di 2 weer ak sursis Ousmane Sonko ñàkkul droit civique am ndaxte mën naa bokk ci élection présidentielle yi di ñëw ndaxte ci biile dossier code électoral bi maye na ko ngir mu nekk candidat te jile sa procès bi wute na lool ak yenn procès yi fi jotoon a jàll ndaxte ndaw ñi ak policiers yi ndaw yi ak policiers yi dañuy faral di jàppante ci tali yi waaye tey daanaka loolu amul. Maram Kairé di ab astronome ñu daal di ko tabb yees njiital agence sénégalaise d'études spéciales di agence bi yor lépp lu jëm ci wàllum étude di jëm ci wàllum jaww jile loolu sax ab décret lañ ko daal di signé bi ñuy amal conseil des ministres njiital réew mi Macky Sall moo ko daal di amal 2 fukki fan ak benn ci weeru mars bi lay jàll ci bi ñuy projeté ab benn film documentaire bu ñuy duppee Star Church of Sénégal di ñu daal di ñëwaat ci li nga xam ne moo di contribution bu Sénégal ci mission scientifique bu NASA njiital réew mi Macky Sall daal di fësalaat mbëbëtam di créer ab levier découverte de l'univers jëm ci wàllum système solaire boobule projet sax ñu war ci lëkkaloo ak réew mi di France Amérique Europe bu ñu sukkandikoo ci Maram Kairé mu jàpp ne loolu sax ay wéyandi la jëm ci effort yi nga xamante ni ne nguur gi daal dina ko consacré jëm ci wàllum astronomie ak science spatiale te ñu koy amal lu tolloog 10 at ak juróom-ñaar jëm ci développement bu Sénégal agence sénégalaise d'études spéciales am mission di coordonner ak activité yépp ak stratégie bu politique spéciale bu Sénégal boobule tabb ñoo ngi ko daal di amal mu jëm ci wàllum fur wi 2 mission yi nga xamante ni daal dina ko woon mëne foofu ca NASA agence spéciale américaine bu Sénégal ci atum 2018 ak septembre 2020 ak li di mission d'occultation jëm ci wàllum exploitation seconde ñu daal ci ko yónnee woon mu jëm ci planète bu système solaire. ab accident bu 2 hélico bu armée bu Amérique daal di def lu toll ci juróom-ñeenti nit ñu ci daal di ñàkk seeni bakkan jéye ji moo ngi daal di am démb àllarba bu 10 heures ci guddi daal di jotee lieutenant colonel Andy Keffer di porte-parole bu gouvernement bi daal di dëggal boobule jéye moo ngi daal di xamle ne jéye jooju sax moo ngi daal di xew gannaaw bi nga xamante ni ñoom ñi dañ daal amal benn mission d'entraînement de routine jëmale ci état boobu di Kentucky 2 appareil yooyu di Black Hawk HH-60 te ki nekk ci ñoom mënoon a yebb lu tollook 10 nit ak benn ci ab communiqué bi nga xamante ni gouverneur bu région bi daal dina ko génnee mu ngi xamle ne Andy Beshear di boobule gouverneur daal dina xëy ci alxames bile daal di dem foofu ca Kappel ngir daal di yóbbu ab njàppalam jëmale ko ci yooyu le troupe ak njaboot ñi nga xamante ni ñoom ñoo daal di loru ci boobule jéyee
Indonésie du mujjee dalal lii di coupe du monde ñi nga xamante ni seen at dafa yees ñaar fukk ci atum 2023 boobule dogal ñi ko jël ñoo di waa fédération internationale bu football di waa FIFA gannaaw bi nga xamante ni ne moom moomu di Indonésie dafa daal di bañ a accueillir réew bi di Israël te mu qualifié ci boobule compétition gannaaw bi mu nekkee vice champion d'Europe ñi nga xam ne seen at dafa yees fukk ak juróom-ñeent ab responsable bu football bu Indonésie daal di xam ne boobule décision moo ngi daal di tukkee ci gouverneur bu Bali moom mi daal di opposé wu ak li nga xamante ni moo di teewaayu Israël ci boobule compétition. Indonésie ak Israël sax nekk ñaari réew yoo xam ne sequñu benn yoon ay relation diplomatique ndax ville bi di Jakarta moom dafa yàgg di wane njàppalam jëmale ko ci Palestine ngir bu éviter lépp luy di trouble jëm ci wàllum organisation ndax équipe bii di Israël dafa waroon amal ay jonganteem foofule ca Bali île boobu nga xamante ne ñi ci ëpp ay indu lañ sax te réew mu Indonésie daal di dajale lu ëpp ci population bi nga xamante ni ay jullit lañ ci monde bi waral ba tax gouverneur régional daal di dàq boobule projet loolu la sax waral ba tax ñu daal di annulé tirage au sort bi nga xamante ni ne waroon nañ ko amal ajuma bile jàll fële ca Bali daal di ci teg woote ab réunion d'urgence alarba bi lay jàll bu doxoon ci diggante président fédération indonésienne bu football di Erick Thohir ak njiital FIFA di Gianni Infantino FIFA sax daal di évoqué ne ay daan moom dàquñu ko daal di teg boobule fédération coupe du monde bu nga xam ne seen at dafa yees ñaar fukk daal di war a boole lu tollook ñaar fukk ak ñeent ci ay équipe ñu nemmeeku ci Sénégal di champion d'Afrique ak qualification bu njëkk bu réew mu Israël loolu sax waroon a nekk organisation bu njëkk fële ca archipel ñaar fukki fan ci weeru mai jàpp fukki fan ak benn ci weerum juillet atum 2023 sax moom mooy date yi nga xam ne moom lañ jàppal ngir daal di amal boo yooyu lay jongante donte fi nga nekk nii dañuy xaarandi ba xam ban réew mooy daal di dalal boobule